mbokki Baol TV mbokki seetaan mbokki Baol TV ñu ngi leen di nuyu di wax ne tey jii ñu ngi nekkaat fii ci Jifeer defoon ab tournée boo xam ne jaar nañ ay place yu xaw a wuute waaye ñu bëggoon a waxtaan ak sëñ bi sama rek ci tournée bi nga xam ne moom def na moom ñu ko gisee fii mu jote bi géej gi defe yeeg jën yeeg àll beeg nature bi li mu gis fii nii nan la ko jàngate tey dañu delloo wàcc suñu borom bu dee ci suñu romb suñu ne nii xaw naa takku waaye bu dee fu mel ni bërëb bii ñu nekk nii nga xam ne ñu ngi ci wetu jeex bi wala géej ala kulli haalin gaal yaa ngi nii ci kaw sama xel day delluwaat ci aaya yi suñu borom wax ñu ne alam tara anna al fulka tajri fil bahri bi ni'matillahi liyuriyakum min aayatin ngir wan leen ak kéemtaan waaye loolu nag inna fi zalika la ayatin li kulli sabarin shakur naa gisu leen ne suñu borom tabaraka wa taala ci xéewalu bu bari ak tàggat gi mu tàggat géej ak li nga xam ne mooy ndox mi ba mu mën a yanu gaal bi xoola gaal bi ni mu diise ak ndoxam ñi nga xam ne noonu la woyam ak li ñuy tuddee ni moom mooy ñu yëkkati ko bi nga bëggoon xoola li mu diis ba noppi mën a dal ci kaw la te du am benn jafe-jafe loolu lépp suñu borom nee na bi ni'matillah di xéewalu suñu borom maanaam tàggat bu mu tàggat ndox mi ba mu mën a attan géej googu yi ba noppi it ndox mi li muy daanaka bu ñëwee du ci def du ko yàq ndox mi bant dong la loolu loolu kon bi ni'matillah boo ñëwee nga yuriyakum min aayaati yi ngir ngeen gis kéemtaanam ndax min aayaati bi moom daa bëri loolu ci alquran ni ñu koy waxee waaye wii benn ci min aayaati kon bu ñëwee loolu it dañoo war a delloowaat ci ñu xalaataat suñu borom tabaraka wa taala ak kéemtaanam yi ak xéewalam yi nga xam ne moom la ñu defal wala tax mu tëjee aaya ja ne inna fi zalika la ayat li kulli sabarin shakur kulli sabarin ibnu kasir day wax ci tafsiram ne sabar koo xam ne nii day muñ bu lor yi ñëwee shakur di sant it bu xéewal yi ñëwee ndax ñaar yooyu mooy ñaari béjjén yi nga xam ne moom la jullit bi war a def ñaar di sant ak natt suñu borom yi ñëwee mu muñ ngir jëm ni suñu borom la bu yu neex yi ñëwee xéewal yi ñëwee ñu sant loo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci mu wax ne ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu xayr mooy nee na yéem naa ab jullit moom léppam yiw la léppam yiw la ndax ñaar yi rek moo am ci àdduna ay nga nekk ci jafe-jafe ay lor wala nga nekk ci ay neex-neex mu ne lu mu ci man di doon nag moom lépp yiw la ci moom ndax su fekkee ay natt da koo dal ay jafe-jafe mu daal di muñ ngir jëmmi yàlla waxoon nañ léegi ci muñ mi ñu ko suñu borom tabaraka wa taala digale ci alquran ne ayyuhal lazina amanu daanaka mboolem jaamu yàlla yëpp li tax nga mën ko mooy muñ li yàlla digle yëpp li tax nga mën ko mooy nga muñ ko lim tere it naka moom kon bu fekkee ay jafe-jafe am na wala ay natt dal ci kawam wala yu ko neexut mu muñ ko ngir jëmmi yàlla loolu di aw yiwam waaw in asabatu darra sabara fa kaana xayran la wa in asabatu sarra su fekkee lu neexit ñëw na loo xamee ne nii lu muy bëgg la mu daal koy sant yàlla ndax suñu borom yi loolu tax kon aaya ji suñu borom nee na dañ ci daa nekk loo xamee ni da koo def mu nekk kéemtaan ngir jullit bi nga xamee ne nii ñaari melo yi da ko am ndax am na ñoo xam dañu ñëw fii ngir ñu xam ne tourisme lañ koy wax xool feexal seen ba neex noonu nga daal di dellu waaye nag hadaf bi piir da ngaa war a xam li tax suñu borom indi la fii ci àdduna ba nga xam ne loo dem lu ne loola da cay feeñ loo xool rek gis ko suñu borom tabaraka wa taala xéwal bu jàllee nga
xool am na aaya boo junjoñ léegi borom naan inna fi xalqi samaawaati wal ardi borom lépp ay kéemtaan la ngir ñu waar waxtilaafi layli wan nahaar yooyu yëpp dañu bind asamaan ak suuf ak guddi gi ak bëccëg gi daal di ñëw nag ñu nekk ni woon fulki llati tajri fil bahr gaal gi ni ñuy dawee ci géej waaw ndax yoonu daw la ndox moom wax dëgg yàlla ñu ne mooy téye nit ak di ko téye looloo tax ku ci bëggoon a dawal waaw wala yow mi nga bëgg cee daw te lu ñuy def mën a nit di gën a am effort ngir def waaye xool li suñu borom tàggat looloo tax mu tàggat ko ngir mu daw ci wala fulki llati tajri fil bahr loolu suñu borom nee na def na ko ak gaal gi ni muy daawee ci géej gi ngir luy jariñ nit ñi ndax wëlbati ko ala suba yeeg ngoon yi wala guddi yeeg bëccëg yi loolu yéen ngi jariñ nit ñi la wa ja'alnaa lakumul layla libaasa wan nawma subaasa wa ja'alna nahaara nusuura boo demee fekk suuratu Naba'a wa ja'alna layla libaasa wa ja'alna nahaara ma'aasha kon wuute gi ñuy wuutante changé gi ñuy changé seen diggante suñuy njariñ la waaye it nag naka noonu géej gi gaal gi daw gi mu ciy daw ngir andil ñu njariñ yi nga xamee ne nii daanaka yi ëpp ci àdduna ci lay jaar ci am na yoo ci tuddoon léegi nga xam ne ni mboolem li ñuy ñëwal ñun dañoo jëlale yi nga xam ne moom la ñuy napp fi mu ne nii di ko lekk yooyu yenn la waaye yi nga xam ne moom lañ gën a yittewoo fi mu ne nii di ko nga xam ne mooy doxal réew yi fi mu ne nii ci ñoom lay jaar waaw naka noonu yi nga xam ne moom la ñuy liggéey fa yëpp ci foofu la dinaa yan taxul naa naka noonu ñii ciy liggéey wala ñaata nit la embauché géej gi ñaata nit la embauché wala boog ñaata junniy nit waaw ñaata junniy nit bi moom la jël ci loolu lépp bi maa yan taxul naa nga xam ne ñu ciy liggéey di ci jariñu rek ak li mu ciy jariñoo ak li ne ci biiram nga xam ne ñun moom xamuñu suñu borom dañ cee kii rek kon loolu lépp suñu borom da koo def ngir boo demee ci mujjub aay ndax am na lu fi jaar lu bari wal fulki llati tajri fil bahri wa ma anzalallahu mina samaa'i min maa fa ahyaa bihi al-arda ba'da mawtihaa yooyu doon nag maanaam ndox mi mu wàcc ci jamono yi lañ toog fi mu ne nii ndax gis nga àll bi waaw nga gis àll bi ni mu naate fi mu ne nii wa basta fiihaa min kulli daab nga gis xoola njanaaw yi ñu naaw yi naaw ak yi ñu romb ci àll bi xoola jën yi waxuma la yeneen yi sax waaye façon jën yi ñu fekk fii rek man am na yoo xam ne tey jii laa ko mas a gis façon jën yi ñu fekk fii min kulli daab te leneen loo dem lu ne ay façon la ñun ñu ay façon la waaw ñi xees ñeen nekk ay chinois ñi nekk ay am te façon boo dem bu ne dañuy nuroo ba nga xam ne dañuy jaawaloon ñun fi mu ne nii daanaka ñi ñu xamul maanaam chinois yeeg yooyu dañ naan ñii nan la ñuy xamante seen diggante ñun ñii ñuy wax ne ñoom nan la ñuy xamante seen diggante comme suñu borom wàcce googu bi nga xamee ne tasaare gi ñu tasaare ci suuf si loolu lépp wa basta fiihaa min kulli daab wa tasriifi riyaah am na lu nga dégg nga ko ji bi ñu ñëw ci yoon ngir maanaam ñu dëkkee si son bi maanaam climat bi nga xam ne moom la ñuy am mooy ngelaw lu neex loolu yi wa tas nga xam ne suñu borom moo ko tàggat ba ñi nga xamee ne nii fenn fu nekk nam fay dem nga xam ne day neex lool ba nga yow nga yëg air bi ba ñi nga ko waxee léegi ñi nga xamee ne ñooy borom daraje ak yi di topp son yu mel ni ngir dëkk bi ngir air bi nga xam ne moom la ñuy noyyi ko te fu ne la air am na waaye yëpp ci toppaxndi ko suñu borom wa tasriifi riyaah ak ngelaw yooyu ni muy ñëwee bu waree taw ak feenam fay ñëwee te leel lépp wa sahaabil musaxxari bayna as-samaa'i wal ard nga kon ñu dégg ci loolu ne kon nii ñi nekk nekk ci kaw asamaan nekk ci asamaan sa di diggante asamaan sa tuuti la waaw as-sahaabil musaxxari xam ne da koo tàggat mu nekk diggante asamaan ak suuf ba tax ñuy dugg ci affaire bi ndawam yàgg nga yëg ci kaw waaw nga dugg ci kaw ñi nga am seen yoon loolu lépp was-sahaabil musaxxari bayna as-samaa'i wal ardi ne loolu lépp nag ni ñu waxe woon léegi la aayaatin li qawmin ñun dañu ko war a wër di ko xool di fi ñëw ngir ñee buñ defee ñoom loolu ngir ne ñoom dem nañ féexal nañ seen xol ak yu demee noonu yow nga ñëw ngir waaru ci ngir delluwaat ci suñu bopp. waaw est-ce que yaakaar nga ne nit ñi kon boo xoolee dafa mel ni nit ñi dëgg-dëgg est-ce que am nañ jom lañ koy waxee ndax li ngay wax lépp nga xam ne am na nit ñi teg ci seen bët di ko làmb di ko daj di ko xool di ko gis ànd ak loolu da ngay gis koo xam ne moom lim teewlu ci xelam di ko doxee di ko dundee di ko waxee jëmmi nit lay doon wala mu def ci ak këram wala mu def ko leneen te aaya bi dafa mel ni
lim ci teg mooy loolu la suñu borom di kii wa minan mu ne naas ànd ak ñu lépp it nag wa minan naas nga am na ci nit ñi ñëpp nag waaw ndax nit ñi moom ñooy ñi nga xamee ne ñu jinne ñoo bañ loolu tax suñu borom ne bi mu ne lim bind lépp nee na lépp a koy sujjóotal moom bam leen di tudd ci suuratul Hajj da nga alam tara anna Allaaha yasjudu lahu man fi samaawaat mboolem li ci asamaan ak suuf ak li ci asamaan ak suuf lépp dañuy sujjóotal suñu borom mooy dañ koy saabal dañ koy jaamu Shams da koy jaam wal qamaru da koy jaam wal nujuum biddi wi li ñu bari bari dañuy jaam suñu borom féetal ci dara wal jibaalu montagne yu mag yi wal jibaalu wa shajaru garab yi xeeti yi nga xam ne moom lañ ci romb ak yi ñu xam ak yi ñu xamul wa dawaab gis nga daaba yi nga xam ne ñun ñu xam yëpp waaye bu ñëwee ci ni dane wa kasiirun mina naas ak lu bari ci nit ñi waaye bu ne woon wa kasiirun mina naas nga ne ko lu ëpp waaye bu ñëwee dane waat wa kasiir daa di baamtuwaat waaye ne kon wa kasiir yi xaqa alayhi lu bari ci nit ñi nag dañoo bañ ba nga xamee ne ni bëggalu suñu borom ge yooyu nag ñoom nag la wax fii ne ànd ak lii lépp ba am na ci ñoom ñoo xamee ne nii dañ ciy bàyyi suñu borom moom yi loolu yi ñu ko waroon a jox noonu ñu ko waroon a sant ci loolu yi liñ ci waroon a xalaati delluwaat ci moom wéetal ko jaamu ko ngir mel moom doon ngir liñ fi andi woon ñu bàyyi ko fi nag dem jël ñeneen kañ waroon a teg yàlla ñu teg leen man yattaxidu min duunillaahi min naasi man yattaxidu min duunillaahi andaada nga xam ne dañ fee bàyyi yàlla yattaxidu min duunillaahi andaada bu ne andaad ay ndend nag gis nga jagleelu ko dara mën naa nekk nit ni yow nekk ñenn ñi di yaakaare keneen nekk ko dul yàlla wala ñuy dem di ñaani bàmmeel wala ñuy dem di ñaani garab wala ñuy dem fekk ay xaawa bant ci jaata am moo leen di kii wala nga jàpp ne bërëb sàngam bi moo fi kiyee jeex na samay aajo faju na yooyu yëpp ñu ngi mel ñi nga xam ne ñoo jàppoon kër yooyu maanaam daal lépp lu waay di jàpp ne lii moo yor njariñam wala moo yor loram moom mën na koo jëriñ wala moo yor mën na koo jiñal lor wala mën na koo ñoddil njariñ wala yaakaaram mu wékk ko ci moom loola ci andaad yi la ndax suñu borom ay andaadan la wax ay ndend su ko defee da ngay gis ne ñooñu léeg-léeg ñu bari boo leen waxee lu mel noonu danaan la déedéet ñun jaamuwuñ ñi de ñun yàlla la ñuy jaamu waaye ñi ñooy suñu wasila woo xam ne fi la ñuy jaaree egg ci yàlla waaye mu mel ni kon dañ kaa ëppal ndax loolu buñ ca yemoon nga xam ne ñooñu day nekk seen diggante ak seen borom di leen jàngal rek di leen tegtal yàlla loolu du am problème da leen di jàngal rek waaye bu ñu eggee ba ci léeg-léeg nit ki dara rëcc ko sax loolu yee mu tudd yàlla mu tudd nit loolu musiba am na mooy li mu wax ci aaya bi ne yuhibbuunahum ka hubbillah ñooñee ñu jàppee ay ndend dañ leen a bëgg comme ni nga xam ne noonu lañ waroon a bëggee yàlla mooy lan mooy li ma wax ne fi ñu waroon a teg yàlla foofa lañ jël doomu aadama yooyee wala yooyee ñu gëm teg leen looloo tax bu loolu xewee nga xam ne da ngaa fakkastanu wala nga daanu wala dara xew wala affaire bi doon ci leen lépp nga daal di woo ko te suñu borom nee na wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid te loolu la tax mu wooloon daa jàpp ne kooka mën na koo ñoddil njariñ wala kooka mën na koo jiñal lor loolu tax ñii dañoo bëggee ñii nga xam ne ñoom lañ jàppe ay ndenn bàyyi fi yàlla dañ leen a bëggee ni ñu waroon a bëggee yàlla loolu la dañ leen a bëggee waaw maanaam dañ leen a teg fi ñu waroon a teg yàlla nga xam ne ñooñu dañoo xamul daal ñu ci gën a bari dañoo xamul looloo tax lu tax dañuy jaxase xam nga doomu aadama bi ko suñu borom bindee indi ko fii ci àdduna tudde ko jaahil lu koy génn ci loolu mooy xam-xam léegi nag ñooñu xamal nañ leen waaye lañ leen xamal mooy loola lañ leen xamal moo xam xamal dañ leen ko xamal dañ leen ko jàngal wala ñu juddu doon ko fekk ko ci seen i waajur ñu naan li ñuy wax qaalu hasbunaa maa wajadnaa alayhi aabaa'anaa te mbooleem xamal bii nag mooy di gën a dansé gën a sax gën a dëgër ci xamal yi nga xam ne moom la doon am loola tax yonent yëpp bii moo leen gënoon a xam bii mooy ban lii lañ fekkoon suñuy baay ak suñuy maam ñu nit ci la ñuy def loolu moo gënoon a sonal mbooleem ñi fi jaaroon di woote ci jëme ci yoon yàlla loolu tax suñu borom ne ñoo ñii wa ida qiila lahum tahaalaw ila ma anzala allah mooy téere bi wa ila rasuli mooy li mu jox yonante bi ci ay sunnaam qaalu hasbuna ma wajadna alayhi aabaa'anaa kon suñ xaadim lii nga xam ne moom la ñuy dégg ñun ci suñ jamono yi boo waxee ñu ne diw sàngam doy nañu ñun ñoo yor mbir wala boog mënoo wax a wax ba ne comme mënoo maa xaali wala mënoo maa xaddis loolu deesu fi waaw deesu fi dañoo ñëw rek di ko répété di ko alquran waxee atawaasaw bi daa mel ni dañ koy dégg ndax dane kazalika ma ata alladina min qablihim min rasul illa qaalu saahirun aw majnun suñu borom daan ne atawaasaw bi daa mel ni dañ koy dégg ne maanaam baat yi nga xam ne moom lañ doon répété ca yonant baak suñ maam noox tàmbalee ko ci ba ci yonant bi
ak ñi doon woote seen ginnaaw baat yooya ba tey ku woote ci tawhid ngir wéetal yàlla donc baat yooyu ngay dégg mu mel ni la ñooñu doon dégg rek la ñuy dégg nga moo ñoon doon dégg mu mel ni sëñ Abdou Samad kon dafa mel ni wéetal yàlla dafa gën a neex gën a noppale ndax am benn borom ak ñaari borom dafa mel ni dañoo wute am benn borom dafa mel ni ndax maa ngi teewlu aaya ju nekk ca Zumar wala Saat Zumar la daraballahu masalan rajulan fiihi shurakaa mutasaakiruun loolu wax nga dëgg aaya ji ci suuratu Nahl sax moo ko jiitu kon ne falaa tadribu lillahi al amsal wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun daa ne daraballahu masalan abdan mamluka laa yaqdiru ala shay wa huwa kallun ala mawlaa aynama yuwajjihu laa ya'ti bi shay daa ne hal yastawi huwa wa man ya'malu bil 'adli wa huwa ala siratin ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا وهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون la aay ki nga xamee ne nii ab jaam la koo xam ne kenn na ko moom moom dong la yaakaar moom dong la yaakaar kooka di ko defal lu ne ak ki nga xam ne daa am ay borom boo wala ñaar sax wa daraba allahu masalan rajulayni ahaduhuma abkam laa yaqdiru ala shay'in wa huwa kallun ala mawlaahu aynama yuwajjihu laa ya'ti hal yastawi huwa wa man ya'muru bil 'adli boo demee fee nag mu doog a wax ne daraba allahu masalan rajulan fiihi shurakaa nga xamee ne ni ay ñu baree ko bokk looloo tax ñi nga xam ne ki nga xamee ni day bokkaale yàlla looloo tax du am benn borom léegi sax mën naa gën ci sëñ Abdou tey waaw suba mu gën ci sëñ sëy ginnaaw suba mu gën ci yàlla bu tayee mu dem ci sëriñ bi mu jox ko lii du ko doy bu ëllëgee mu dem ci sëriñ bi mu wuteeg la ko bee joxoon ndax suraka mu ta shaaki suuf comme waxoon ne moo ko doy Casamance ba mu fekkal ko defal ko léeg-léeg mu changé ko dem ci feneen duñu am ci loolu waaye kooku da koy yàqal la yow ne ko lii moo la gaaran ko ne loolu mu ta shaaki suuf rajulan fiihi shurakaa mutashaakisuun alxuraan moo leeri wax suñ tibyaanan li kulli shay masha Allah tibyaan ndax borom da ko tuddee huda ak bayaan tuddee ko maw'iza shifaa'un limaa fi suduur bi kooku moom faaw nii rek la mën a mel looloo tax boo demee ci aaya ji suñu borom bi mu waxee leen yuhibbuunahum ka hubbillah waaye gis nga lim ci teg walladina amanu ashaddu hubban lillah loolu tax ñooñu seen yooyu ñuy gëm liñ koy gëm li muy rëy rëy ci ñoom ak place dañ koy mën a teg yëpp ñi nga xam ne ñi ngi toog di wéetal suñu borom tabaraka wa taala duñ seen morom te gëm gëm yàlla loolu tax fuñ jàmmaarloo ak ñoom rek ñu duma leen ak ñeer luñ bari bari ay moyen ak luñ bari bari ay kii lu man di doon buñ jàmmaarloo faawu rek ñu duma leen maanaam ci duma gi wala ci gañe gi du nekk ci ne moom da nga ko nangam wala da ngaa daanu ci kawam wala da nga koo dóor ba ci wala waaye day fekk li nga yor moom mooy not mooy dëgg gi ndax li gën a bëri ñi nga xam ne ñoo yor dëgg bu leer naan ñi léeg-léeg ñi leen di wër te yoruñ dëgg bu leer naan ñoo leen di ëpp waaye li ñuy nekk kenn wala ñaar lépp du tere xuwa gi ñuy am dëgëraayu biir gi ñuy am ñaareel ba yàlla rek moo ko mën a ko loolu mooy dëgëraay moom ba li nga xamee ne nii li ñuy teg ki nga xamee ne nii day wéetal suñu borom tabaraka wa taala di ay natt ak metit buñ ko naree teg kee nga xam ne da doon bokkaale mu dellu ginnaaw mu daal di dellu ginnaaw ñaareel ba da ngay gis koo xamee ne nii loolu yi nga wax day néew lool fii mu nekk kenn la moom ñàkk fii moo yen lool du yor dara ñëw fekk loo ñoo xamee nii daanaka ñoo yor mbir ma yëpp ñu taxaw ñoo jàmmaarloo léegi nga ne dama dugal nga gis muy avancé di dem rek di jël rek di xëcc ba mujj ñoom dañuy jóg booy doog a ñëw dañ lay xel kii de jërul wax ñu ay nangam lañ ay nang da ngay torox da ngay torox da ngay nangam wala kii jërul yàqi nelaw jërul kii bañ lu yàgg ñu dem ñu ne léegi kat ñu jara jël ci seen i mbir lañ léegi ñii fi mu ne nii kat ku waxu ci ñoom dana ñàkk dëkk lañ waxoon Moussa rek loolu la mbooloo ma àndoon ak Firawna ko dégg alxuraan ne mala amal ne mooy ñi ne ci kaw bëgg a dund ci kaw nit ñi fas yéene wu ñoo liggéey fas yéene ñoo sonn ba nas bëgg a nekk ci biir kenn ñooñi nag ñooy ñi nga xamee ne kii woote jëme ci tawhid loolu enacé loolu tax luñ mën ci yàqal ko ak xeex ko danañ ko def waaye booy dogg a ñëw ci li ngay andee ko si ñëw ci li ngay kii dañ lay xeeb lool waaye xeeb gi ñu lay xeeb ci li nga yor ak ñàkk moyen yi boo demee ba ca kanam nag bañ xam ne fi mu ne nii nag moom yaa ngi ñëw maanaam jàpp gi ñu jàppoon ne doo mën lii léegi yaa ngi def ay effort ñu daal di jëm nag fas yéene jàmmaar la leen looloo tax nit yi Firawna loolu lañ waxoon Firawna na wa qaala al mala'u min qawmi Firawna atadharu Muusaa wa qawmahu li yufsidu fil ard wa yazaraka wa aalihata
kon bu yàgg mu ne ko xaaral sa naqtulu am naa gis nga ndax da ngay bàyyi Firawna muy yàq ci biir dëkk gis nga li ñu la waxoon même terme yi même terme yi rek waaw nga xam ne Firawna ak ñi mu toll ci mën a yàq ak li mu def lépp ak nitam ñooñu ba noppi tuddee Moussa ab yàq man yow tey bu ñu la tuddee tey ab yàq ci dëkk bi day yàq bon yee da lee di changé yu demee noonu xamal ni njëkkee woo ko lii la ñu waxoon ko attasaru Moussa wax xaw ma woon néewuñu ko de mu woote jëme ci yàllaan wala muy woote ji déedéet daj na ko li yufsidu fil ard nga xam ne baat yi ñu li ñuy wax irhab léegi waaw irhab waaw nga xamee ne nii moom ku ñu bëgg a yàqal sa diine ji ngay woote baat boobu lañ la wax te xam nañ ne sori nga ko lool xam nañ ko xam nañ ko waaye buñ xamee buñ waxee ni lii ngay woote du tax nit ñi bàyyi wala boo ku la laal ñu ne ñoo ko tooñ waaye dañ lay jox melo woo xamee ni nii nag moom dañ lay jox melaw tooñ suñ la seen nga ñëw rek ñu ne waa jàngal waaw li yufsidu fil ard waaye tooñ gi mooy lan mooy waya daraka wa alihat mooy dalaa gëmut yàgg lii nga ne loolu rek mooy tooñ mooy tooñ gëmuñu man donc mooy tooñ loolu de kenn kàddu gi la rek mooy répété wu rek kenn kàddu gi mooy répété wu rek mooy loolu rek mooy li ma waxoon waaye gis nga bu boobaa li ma waxoon ne moom duñu jàmmaarloog yow ci lay ci kaw lay dañuy daal di jëfe moom ñoom seen effort yañ am doole loola tax lañ ko def fa naqatulu abnaahum wa nastahyi nisaahum beneen tee dina ko nu xattilu abnaahum waaye boo ñëwaatee ci aaya jooji nga xamee ne nii moom ñu lañ doxo mina naasi man yattaxidu min duunillaahi andaadan yuhibbuunahum ka hubbillah mooy li nga wax ne walladiina aamanu ashaddu hubban lillah loola tax ñii luñ leen man di def wéetalkatub yàlla loo ko man di xub ak loo ko man di teg ak loo ko man di jéem a détourné xamal ne da ngay sonal sa bopp moom daa mel ni li ma koy waxee saa su ne sim loo xamee ni dañ koo teg ci saa bi def ci diw looy ëpp day gën a changé looy ëpp day gën a ba ko noonu fa xatane woon ba ko noonu dafa léeg-léeg danañ la kii yoo xam ne ni nga daal di révolté yoo xam ne bu ñu la bàyyi woon ci biir loola da nga ci mën a maslaa ñoom nangam wala boog nga xam noo ko ci waaye léeg-léeg danañ la puus léeg-léeg nga génne noo xamee ne ni ñeneen judduwaat xamee waat ca dëgg ñoo xamee ne ni bu du toon lii ñu la def du am sëñ Abdou xam naa ne waxtaan bi boobaa it du tax nga dellu fi mu ne xam naa ne waxtaan bi ñu ngi ci cappaandaw gi waaye nag dañoo jub loo xam ne jàpp naa ne mënuñu ko jub ba pare te duñ ko laal ndax aaya bi mu waxee wa mina naasi man yattaxidu min duunillaahi andaadan yuhibbuunahum ka hubbillah wallaziina aamanu ashaddu hubban lillah wax na ne walaw yara allaziina zalamu iz yarawna al-azaaba anna al-quwwata lillaahi jamii'an wa anna Allaaha shadiidul iqaab istabarra allaziina tubi'u googu loolu moog lii dañoo am relation lool sax moo tax xëy na lu mujj li sax mën nga koo tëb ngir ñu gañ a waxtu bi waaye istabarra ji moom nit ñi war nañ koo xam ndax loola man foog naa ne léegi bi may wax ni yaa ngi naan jël nit def ko muy sa yàlla wala jël bant waaye istabara allaziina tubi'u googu moom yaakaaruma ne bant lay doon wala ab xel loolu jàpp naa ne nit lay doon ndax loolu yëpp suñu borom da ko leeral foofu mooy istabara allaziina tubi'u ndax nee na buñ demee ñi nga xam ne ñoo def lii buñ demee foofu ba gis mbugal gi nga xam ne moom lañ jàkkaarloo muy sawara woow yi jàkkaarloo mu leer nañ ñu xam ne yàlla dong mooy dëgg te mooy borom mbugal bi moo tax nag ñu daal dafa jàmm ñi nga xam ne dañoo jàppoon fii ñeneen yaakaar leen ne leen yow la ñuy sowe yow lañ yéen lañ jox suñu adduna suñu àllaaxira yéen lañ yaakaar léegi nag àgg nañ lépp joxoon nañ leen ko fii li ngeen aajowoo woon lépp fii ñu ngi leen ko doon defal kon nag liñ aajowoo fii tey defal leen nit boobaa nag xuloo ba fa lay tàmbali ñàkk jom gaa goree di moo bëggee gis ko goree di dëgg xaar ko ba foofu mooy ñi nga xamee ne ñoom ñoo waxoon nit ñi ne woon ñëw leen bu ëllëgee ñu sowe leen man la suñu borom wax ne is tabarra ak wala baat bi tabarra lu day denc yow ba seet wicc du la mere sax waaye du la wan ginnaaw sax waaye daa lay wax ne lii nga def mësuma koo nangu dégg naa ci ba seet génn naa ci yow loola tax ñi nga xam ne ñooy wéetal yàlla fii ci àdduna yi dañuy denc ñu tëral ni inna buraa'u minkum wa mimmaa tabarra allaziina tubi'u ñoom la suñu borom jiital ndax ñoo yoroon problème ñi nga xam ne ñoom lañ toppoon minal laziina taba'u ci ñi leen toppoon ñi nga xamee ne ni ñoo waxoon nit ñi ne kaay leen bu ëllëgee danañ leen suwe ñëw leen yoral ñu suñu àddina bu ëllëgee ñu yoral leen seen àllaaxira ñu jàppale leen ci àllaaxira waaw wala ñëw leen defaral ñu suñu àddina ndax ñoom ñu ngi leen di defaral seen àddina waxal ñooñu nga xam ne ñoom ci rek kan moo fi nekk di defaral boppam àddina kenn ku ne ña lay yaakaar ñoo lay defaral sa àddina yow nga ka toog nag ne bu ëllëgee dinaa leen defaral seen àllaaxira te yoroo daara di jàngale yoroo loolu moo ma jaaxal ña yor daara kii xal ak loolu di kii moom néew ñu kenn kaay ñu yoral la sa àddina kaay ñu yoral la sa àllaaxira kaay ñu won la yoon wi
ni ngay mën a def ñu jàngal la waaw mu ñu won la yoon ba nga xam ne ëllëgee da nga mën a suñu borom nee na bu boobaa da nga gis loolu yi nga xam ne tabarra allazina tubi'u min allazina tabaw lu tax war a awul azab ndax dañoo jàkkaarloog mbugal mi mu leer naññi ñoom te ñoom xam nañ ne mënuñoo sowee seen bopp sax waxuma laa di sowee keneen kon tey ñoom dañ ne ñu la mucc ndax bis la boo xamee ne nii yafirrul mar'u min axiihi wa ummi wa abi wa saahibatihi wa bani boo xam ne boo séenee sa baay daw boo séenee sa yaay daw boo séenee sa doon daw boo séenee sa soxna daw kon tey boo séenee keneen taxut dee si wax tey sëñ bi koo xam ne du si tey xam nga nit ñi nag dama waaye loola tax dañ leen a jàngalu koo xam ne alxuraan nee na la kii bu ëllëgee bu séenee doomam daw bu séenee baayam daw bu séenee yaayam daw yow nan nga koy mën a joxe fii tey sa àllaaxira ne ko loolu tax lii rek mooy mën a am ba tax ndax asbaab yi nga xam ne moom moo leen boole woon léegi daa dox mooy intérêt ëpp na ya nga xamee ne ni moom nga ko yoree loon moom jeex na fii léegi intérêt àllaaxira ba mu la yoree loon moom moo ci def te mënu ko kon kay la anal fa ba tax looloo tax buñ ca yem noo waaye suñ borom ne bu loo ba foofa danañ xastante foofa lenn lu nañu yekkante ko balaa suñ borom a ñëw ak ndéex ndax boo demee ci suuratu Faatir waaw qaala alladina stad'ufu lilladina stakbaru bal makru layli wan nahaar ñi nga xam ne ñoom ñoo néew doole ñi ñuy noggutu fii rek bu ñu waxee bu ñu jàmmaarloog ña leen doon noggutu ne leen lii pexe yu ngeen ñu tegaloon rek la ndekk pexe guddeeg bëccëg ndax lu tax yéen a ñu digaloo loon ñu wutal yàlla ay ndend suñu borom ne ñu waxoon ne man yattaxidu min duuni llaahi andaadan loolu tax mu wax ñu fee ne fa laa taj'alu lillaahi andaadan waaye yéen ñii nag lawlaa antum lakunnaa mu'miniin waaw yéen a ñu digaloon ñu wutal yàlla ay ndend an nakfura billaahi wa naj'ala lahu andaadan wa asarru nadaamata lammaa ra'awul azaab waaye lépp rek lammaa ra'awul azaab lammaa ra'awul azaab buñ gisee mbugal ma waaye la jiitu loolu mooy li nga wax nii léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo néew ñoom lañ doon noggut noonu laa koy digg sax ñi doon noggut bu ñooy wax ña leen doon noggute ne lawlaa antum lakunnaa mu'miniin yéen a ñu tere woon a gëm de yéen a ñu tere woon a topp njubug alxuraan yéen a ñu tere woon a topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir topp seen i maam ak seen i baay ak yi nga xam ne moom lañ fekk waaye gis nga ñoom it seen i goree di ñoom wóor na leen ne ñoo ko def ginnaaw tey metti na nga ñu àndi mbir mi rek nañ defe ngor ga waaye duñ defe ngor du tee foo fekk ku gën a bew li ñuy wax ab dictature mooy gën a ñàkk day ñàkk jom bu ñool amee rek nga gis ñàkk jom gi looloo tax ñi nga xam ne ñi même ñi dut ay jullit sax waaye dañoo jub lu mu metti dañuy def ak seen bopp waaye foo gis ku mën a tooñ mën a noggutuwaate day ñàkk jom loolu tax gis nga fii moom wóor na leen ne loolu du leen tax a sowe waaye gis nga ñàkk jom bi qaala llaziina stakbaru lillaziina stud'ifu anahnu stagnaynaakum anil hudaa ba'da idh jaa'akum kon tey nangu nañu tudde alxuraan ak hudaa ndax ñun ñoo leen tere woon a topp njub su leen ko teree topp du kenn ku dul ñoom ndax ñoo leen tegal leneen loo xam ne ni moo leen baaraas ci njub leen di sànni xeer naan bal kuntum mujrimiin waaw njub naa boo gis nga duñ koy yàq di leen sànniwaati xeer noonu ni nga ko waxee waaye di leen xasaat di ci teg loolu tax ne la xasta duñ yem ci dañante da waaye dañuy xastante seen diggante bal kuntum mujrimiin ñoom it ñu daal di ñëwaat doog a waxaat loolu bal yéen ñii yéen a ñu digaloon ñu weddi yàlla wutal ko ay ndend yi nag mooy yii ñu fi tegoon léegi kii moo may yàlla li ëllëg kii du yàlla waaye bu ëllëgee am na pouvoir ci yàlla mën naa ko yàlla defal nangam yàlla jox na ko nangam man sax foofu ku ne àjjana ay tool yi tendrement fa ne bañ naan àjjana ay diw sàngam am na xam naa donc te lii lépp moom koy Sénégal séddoon nañu àjjana ba pare ma wax ku nekk jël na kàddu waaye nag lii lépp yi nag alxuraan saa su ne dañu koy nettali njëkke wuñ ko de nii ñu ko séddoo nii ci Sénégal wala ci yoon yi am ci l'islam noonu la ko yoon yi jiitoo ni séddoo kenn ku ne ñun ñoo ko moom ndax boo demee suratu Baqara suñu borom mi ngi lay wax ne wa qaalu lan yadxulal jannata illa man kaana huudan aw nasaraan yahuud yi nee nañ ku dul ab yahuud doo dugg àjjana nasaraan yi ne ku dul ab nasaraan doo dugg àjjana nga ñëw fii Sénégal ñu la boo santu Jóob waaw wala boog da ngay bàyyi bañ dugg ba noppi bu defee ñu jox la boo bokkut fee boo bokkut fee suñu borom nag loolu lépp gis nga bi nga ko li nga wax alxuraan a leer dana tilka amaani lii mooy seen li bëgg yéen ak seen càkkutéef ak li ngeen bëgg loolu daal mooy seen xemmemteef léegi su dee dëgg na waatu burhaana
qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin mooy li ñu doon wax démb xam nga wax ba ne xaaw yomb na lu ne nga mën a maa ko wax lu amul lay daraja ju ne moo nga ne maa ko kii loolu ku nekk man waaye haatu burhanakum in kuntum saadiqin suñu borom nag daa tee teg li nga xam ne mooy lay wuju bi daan ne balaa kay am na ñoo xam ne ñi moom ñooy dugg àjjana moom nga ne ko mooy kan gis nga ni nga xam ne jox ñu benn xeet wala ñenn ba ne man aslama wajhahu lillah kon jébbal sa bopp yàlla ko mu lan di sa bopp bi da nga koo moomut ba di ko jébbal keneen ndax yow mbindeefum yàlla nga te yàlla moom sa lépp lim soxla ci yow mooy nga delloowaat ko lim moom moo tax moom mu soxla ko mooy mu soxla ko man aslamu wajhahu lillah wa huwa muhsin mooy mu sellal jël jébbal googu moo ko jël mu rafetal ko mooy lan mooy mu jaamu yàlla ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi ñu jaam yàlla rek ci nu la neex wala ni nga fekke sam réew wala aada jafe xew wala ni nga fekkee ñee nañ ko waxe déedéet na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi kooku mooy waxoo muhsin lii day ku ko def falahu ajruhu inda rabbi wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun mooy ñi nga xamee ne ñoom la suñu borom digloon yal nañ suñu borom boole barakallahu ñu nangul leen barakallahu bi da'waana alhamdulillah barakallahu lak barakallahu ma sha Allah taala kon mbokki Bawal sunu mbokk Bawal TV ñu ngi leen di tàggu ba beneen jotaay incha allah di ñaan yàlla tabaraka wa taala defal ñu dégg topp hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi